ci internet bi yépp kenn ku ne noo ngi lay nuyu ci saw tur di siyaare waat sëriñ bi di ko santaat ci tawfeex gi mënu saxal di defal saa su nekk ba nu mën a am occasion di waxtaane sëriñ bi ndax waxtaane ko mooy sunu njariñ saa su ne ma bamtu ko ndax sëriñ Saliou moo nu wax ni dëgg-dëgg ab taalibe mooy bëgg sëriñ bi ba yegg ci sopp ko tey jëf ci moom dafa tolloo di ko waxtaane kon ñii nuy amee occasion mu dina ko may ñii di ko waxtaane saa su nekk noo ngi ko ci sant bu baax a baax waxtaane sëriñ bi nag loolu moo war ab taalibe ndax mooy dolli ab xam-xamam ci jëmmam dolli ak taalibeem kon ñi mënu ciy sóobe sunu yërmande la kon noo ko ciy sant bu baax di ko ñaanal bi yàgg fi loolu te wér waxtaan wi nag niñ ko daan defee rek noonu yi doon koy defee wani ngir waxtaane Serigne Saliou dañu koy jaarale ci waxtaane ay jëfam ñu waxtaane ay waxam ay kii maanaam mbiram yi muy feeñal te loo ci jël lu ne muy wane kàttanam di wane man-manam di wane jëmmam itam ak xam-xamam ak sañ-sañam ndax alxuraan a waxoon ni allahu lasi xalaqa sab'a samaawatin wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li taxlamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad axaata bi kulli shay'in xilman man yàlla duma dañ mukk di wane samay kiimaan di def ay tanasulaat di feeñal samay mbir ci kaw suuf si te jublu gi mooy xamal leen ci sama kàttan ak sama xam-xam ak sama sañ-sañ kon ndeke manifestation yi suñu borom di def mooy wane li yàlla doon moo tax booy waxtaani sëriñ bi wax ji ngay wax ay jëfam ak ay feeñalam li mu doon rek ngay jubloo wax kem lañ ca mën a xam mooy kem lam feeñal Sëriñ Tuubaa moo tax mu ni kullu sunxatin dalilatun ala saanihiha kon jëf ju ne la muy tegtale rek mooy ka ko jëf ñun tolloon nag doon waxtaane mbubb yi nga xam ni Serigne Saliou moo wax Serigne Béthio ne ko mbubbi Serigne Touba la mu tolloon ci juróom-ñetti bayit mel na ne démb lanu ko jeexal juróom-ñetti bayit yooyu bayit bu ci nekk Serigne Saliou ko génneel boppam ci biir xasaayid yi leeralal ko boppam itam ñoom ko doon binduloo muy ka nga xam ni mooy Abdallah Fahmi àndoon ak sëriñ bi ca siyaar ba sëriñ bi binduloo ko ko lu ca mata joyanti mu joyanti ko ba lépp sontu mu jébbal ko seen Béthio ne ko lii kat mbubbi Sëriñ Tuubaa la mooy la Sëriñ Tuubaa jagoo te kenn du ko ca fekk ku dul moom te kenn mësu ko jagoo itam dal ne ko yow nag jagleel nan la ko muy moom seen Béthio ca la ko digaloon ne ko fépp foo toogati nan ko fay takk nan ko bind fépp foo toogati fu ne ñu takk ko fa loolu nag sëriñ bi di ko wëyal ba loolu yóbbu ko ci sant gim ci sant Sëriñ Saliou yóbbu ci di ko waxtaanee ngir waree kii maanam yi ndaxam sax nag bam ko moomalee rek
buñ xamutoon li muy waxit mu day sëkk ak cant ndax mbubbum Sëriñ Tuubaa ku ko jagoo ku ne sa cant ma sëkk rawatina nag ba nga xamee lenn ca ya nga xam ni Sëriñ Tuubaa nga ko cay junju di ca wane la mu doon kon firiwul ludul Sëriñ Saaliwu bëgg a wane li mu def ki Sëriñ Béthio te di ca wane li mu doon rek juróom-ñetti bayit yooyu nag démb lañ ko daaneel dana amaat sax bis boo xam ni dañuy boolewaat juróom-ñett yépp daal def li ñuy wax synthèse mooy bayit bu ci nekk ñuy jukki yuq ba mooy l'essentiel ba la nga xam ne mooy solo sax donte lépp am solo waaye lañ ca mën a tënk ngir nga xam kàttanuk la Sëriñ Tuubaa wax ak man-man yaa xéewalam ya ak sañ-sañ ba bala moomale boppam ak ni ko Sëriñ Saaliw rafaatale Sëriñ Béthio ak liñ ci mën a jàngate danañ ko mën a tënk ci wenn waxtaan woo xam ni ku toppoon benn yi dana la dimbiliwaat ci ñu defal la ko ci wenn waxtaan nga mën a xamandoo yooyu yëpp bu ca nekk la ca gën a tënku nga mën koo jàpp loolu dana la ko def bu soobee sëriñ bi waaye bala ñoo yegsi ci loolu juróom-ñetti bayit yooyu dafa amoon benn aay alxuraan boo xam ne da koo gunge woon aaya ba nag sëriñ bi sax jot ta wax sëriñ bi ni ko maanaam Sëriñ Saaliwu jot ta wax Sëriñ Béthio ni ko mbubbum Sëriñ Tuubaa la ndax bayit yi rek la ne ko mbubbi Sëriñ Tuubaa la waaye nag aaya ba daa bokk ci may ya nga xam ni Sëriñ Saaliwu da koo jagleel Sëriñ Béthio ba noppi boole ko ci yam ko digal mu di ko bind di ko takk fu mu ne comme ya nga xam ne digaloon na ko fu mu nekk dañu di ko fa takk aaya ba da caa bokk mooy aaya ba nga xam ni 2003 ca Daaru Salaam ca Xelkom nga xam ne Xelkom Daaru Salaam 2003 ca la ko jox wax ko mooy bis bi mu ne ko bis ni tey kat képp ku jébbali ci yow am ngërëmul yàlla muy wax ju rëy jooji nga xam ne àddina sépp dégg nañ ko Sëriñ Béthio di ko sant Sëriñ Saaliwu fépp ba ñëpp dégg ko ci kanamam biñ koy gis ci saahir ñëpp déggoon nañu fu ne mu wax ko fa ba loolu daanaka bu doon lu muy booyi nopp danga naan mën naa booyi nopp waaye nag du booyi nopp ndax xéewal gu toll noonu di jël fi Sëriñ Saaliwu loolu du booy ay nopp moo tax du selaw ci di ko sante ñu nit duñu selaw ci di ko sant ci loolu ñun itam keroog boobee nag ba mu koy wax ne ko ki jëbbali ci yow am ngërëmul yàlla dafa daal di bindulu aaye bi niki noonu it Abdullah Fahmi moom la ko binduloo muy innal lasiina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi fawqa aydihim faman nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi wa man nawfee bimaa haahada alayhi llaaha fasanootihi ajran hasiman nga xam ne loolu mooy aaya bi keroog la ko bindulu daal di ko koy jox ne ko bis ni tey ku jëbbali ci yow am ngërëmul yàlla di ko junj ni ko loola yàlla defaloon saxaaba yu tedd ya ca amal Udaybiya te ca seen njëbbal ga te seen njëbbal googee sunu borom ca ginnaaw ba mu defal leen ci xéewal googu yow nag def naa lanu jële woon ke seen njëbbal ga te yàlla xibaar leen ko ginnaaw seen njëbbal ga def naa képp ku jëbbali ci yow jële ca loola fa sensé daal koy jox boobu aaya loolu it bokkati ci kiimaan yi gën a rëy yi waneeti kàttanuk Sëriñ Saaliwu ak man-manam ak sañ-sañam waaye di waneeti itam diggam ak yàlla ndax daa am loo xam ni sa digg ak yàlla su
amut ak jegantoo lool akub jaxasoo boo xam ni kenn du ko mën a xiyaas maanaam dem ba ràññatle ko moom ak tàqale ko xel dootu ko man bu yëggul foofu doo man sañ-sañ boobu ndax boobu aaya waxuma la sax jëmmi aaya bi li muy wax waaye jëmmi aaya alxuraan yàllaa ko moom mu bokk ci ay waxam nga xam ne gone gi gën a néew xam-xam ci àddina boo ko laajoon alxuraan ku ko moom mu ne la yàlla ndax kat waxi yàlla bokk it ci jëmmi yàlla ndax melo la ci meloom yi ndax jëmm joo gis ay waxam ci moom la bokk te yàlla lépp lu bokk ci moom yàllaam jële firi te Sëñ Tuubaa na waxoon ni kàllaamun mutakallimun lépp yàlla maanaam jëmmi wax muy parole ak ki nga xam ni mooy wax mooy parlant ñaar yooyu yépp jëmmi yàlla la kon yàlla mooy kiy wax waaye mooy ay waxam itam kon sifatun min sifatillah loolu la ko tawhid tudde alxuraan loolu la doon moo tax doonul mbindeef moo kawe mbindeef yépp ndax àttab yàlla la yor ba noppi itam kenn ko ne xam na ni yàllaa ko doon jox Seydina Jibril ca melawam ko koy joxe mu di ko wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon kenn wérante wut ne diggante boobu yàlla kase la ndax waxi yàllaa ko yónnee jox ko ndaw mu andil ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax loolu di alxuraan loolu kon yëfi yàlla amul benn mbindeef nag bu mën a am sañ-sañ di ci jël benn aaya di ko moomale mbindeef ndax li ngay moomale kenn day fekk nga moom ko baa nga am ci ab sañ-sañ Sëriñ Saliou fi mu tàmbalee rek foofu la sañ-sañ tàmbalee ndax aayab alxuraan ku dut yàlla amu ki sañ-sañ saña moomale kenn ab aaya loolu mbindeef mënu ko ndax bala ngaa moomale kenn mbir day fekk nga moom ko kon li tax nga xam ni jëf ji rëy na lool tey wane ki ko jëf diggam ak yàlla mooy sañ jëm sañ rek jukkib aaya di ko moomale jëmmu te Sëriñ Saliou ko moomale aaya bi moom seen becco loolu rek lam lay njëkk jàngal mooy diggam ak yàlla day la ci Sëriñ Tuubaa waxoon rek a ci am lam yabqa bayniya wa baynallaahi xijaabun sama digg ak yàlla daal dara doxu ca loola nag la muy junj ko ne xam na ko dem na ba wax ni damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaanallaahi sama dundu gi ak dundug yàlla gi dañoo taqaloo ba kenn mënatu leen a taqale sama dund gaa ngi ci biir yàlla dundam gaa ngi ci biir sama dund gi jaxaltu nafsiya fii saati samadi wal haa i wal mii may ni min muhammadi jël naa sama jëmm ji dugal ko ci biir jëmmi yàlla ji te booba ba ma cay dugg lay jëmmi muhammad rasulullahi moo ngi woon ci biir sama jëmm ji kon loolu diggam ak yàlla moom lam cay junj leer na loolu tax mu ni lam tanhuni muqaddamatul mawti ak tursi xanil mawti baqaullahi fii yàlla nga fi daal maa ngi fi li ma fiy jëlee daal mooy yàlla jug fi rek waaye fii yàlla jugu fi maa ngi fi man Sëriñ Tuubaa kon Sëriñ Saliou dëgg dëgg Sëriñ Tuubaa loolu nag moo tax kon diggam ak yàlla foofa ñaar dafa dul jaar looloo tax mu sañ jël yëfi yàlla sañ koo moomale keneen waaye itam aayab yàlla it ak dees ko mën a may mbindeef mu di ko moom
na loolu melaw yàlla la moo tax ci yàlla rek la mën a dellu melaw yàlla daa ëpp mbindeef moo tax ba mu ko jëlee moomale ko itam am na leneen lu muy firiwaat mooy seen diggante ñoom ñaar faaw ñu doon lenn faaw Sëriñ Saliou mi koy moomale mbir mi ak moom sëñ Béthio mi koy moomale faaw foofu ñaar bañ faa am faaw nu doon lenn ndax bu loolu amul rek ñi jàng tawhid te amul xam-xam ci yàlla dañuy weddi loolu ndax tawhid ko du nangu tawhid nanguwul melaw sunu borom di dellu ci kudul sunu borom maanaam melaw Serigne Touba du dellu ci kudul Serigne Touba ci ñun ñi nga xam ni xam nañu def ci taalibe ndax diggam Serigne Touba ak yàlla moom lam na ci xamal na ko rek te loolu mën nañ ko waat fépp kon melaw yàlla dafa jomm keneen di ko melawoo ku dul yàlla kon mooy melaw Serigne Touba dafa jomm keneen di ko melawoo ku dul Serigne Touba kon moomale ab aaya day fekk nga moom aaya waaye kanuy moomale aaya itam day fekk aaya cosaanam ndax yii moom bu amul rek ñi jàng tawhid te xam ko day dàqu kon loolu am na lu muy jàngale ne foofu wuute amut ak feeñuwaay rek a am kon loolu ngay njëkk a jàng ci bind bi bala ngaa ñëw ci aaya bi li muy wax dangay njëkk a ñëw ci moomale gi rek jël gi di moomale ki am sañ-sañu mën a moomale aaya ak luy aaya ci yàlla ak ki ni may ab aaya itam kooka itam ban sañ-sañ la war a am ba buñ ko mayee mu war koo moom te muy melaw yàlla faaw nga njëkk caa xam lii ma wax xam dem ba xam ni foofa manifestation yi am waaye wuute du am ndax du wuuteeg fi muy jugee fa muy jëm itam du wuuteeg fa muy jugee la fay jugee itam du wuuteeg fa muy jugee du wuuteeg fa muy jëm maanaam aaya bi du wuuteeg ki koy joxe ndax alxuraan wuute ak yàlla ndax day aw meloom ki koy maye itam du wuuteeg li muy maye moo tax alxuraan ki ko wàcce bu yàlla daa wuute ak alxuraan ki ñu koy jox itam te di ko jox moomale bokkut ak wàcce ko ci yonent ngir mu leeral ko jullit ñi wa ansalna ilayka sikra li tubayyina lin naasi loolu la jox pour nga jottali ko daa bokkut ak loolu la jox pour nga moom ko moom war pour ñu moomale la ko faaw bennoo day am foofu kon loolu ngay njëkk a jiital ba tawhid xam ko ñi xam ni loolu noonu la demee déggin woowu nga ci am doog ci am ndimbal léegi nag bi ki topp kon ginnaaw loolu nga ñëw nag ci aaya bi jëmmi aaya bi nag sunu boroom ma ko wàcce ci amal Udaybiya mu doon nag étape bi nga xam ni moo féete kaw ci étape yi yonent bi doon feeñal ci kaw suuf yonent bi alayhi salaatu wasalaam étape yi mu doon feeñal ci kaw suuf ndax moom li mu doon tëbul tëb rek feeñal lépp tàmbalee na ci muhammadun ibnu abdallah muhammadun abdullahi muhammadun nabiyullah muhammadun rasulullah dem ba feeñal sax muhammadun sirrullah ak muhammadun nurullah doo ko feeñal nag muhammadun wasilatullahi nag muy muhammad mi nga xam ni moo dox diggante yàlla ak jaam ñi di jël jaam ñi di leen taqaleeg seen borom te fam leen di taqalee daa wuute wut ak loola mooy dernière étape bi mu feeñal ci kaw suuf feeñal na yépp ba mu des boobu la mujj a feeñal boobu nag foofee muy feeñale dernière étape bi nga xam ni lim manifesté ci nuuru muhammadiya ci kaw suuf si étape boobu ci mujj a feeñ foofu la yàlla wàccee aaya boobu yi di indali si ni bàyyi xoonaka ndax booba fekk na mboolem ndigal yi yàlla yi digle ñuy julleek woor ak yu mel ni ñoom ndigal yooyu mat na al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nihmati wa raditu lakum lislaama diinan faman turra fi maxmasatin xayra mutajaanifin li ismin
fa inna allaha xafurun rahim. aaya ba wàcc na ndigal ak tere jeex. booba yi fekk na xare yi mat na ba mboolem soxadaaw yi am nanu, muhaajiriina yi am nanu, gàddaay gi mat na, xare Uhud jeex na, xare Badar weesu na, xare Unayni weesu na, takk xare daal jeex na. ba bu nekkee Makka booba ñu ngi jógee Makka dem Madina la xeex yépp jeexee. guddi gi nga xamee ni tudd na gént te géntam di wax yu alxuraan nettali ko, laqad sadaqa allahu rasuluhu ruhya bil haqqi la tadxulunna al masjid al harama insha allahu aminina mualliqina ru'usakum wa muqassirina la taqafuuna fa halima ma lam taxlamu fa jaxala min duni dalika fatahan qariban huwa allasi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqqi li yushirahu ala diini kullihi wa kafe billahi shahidan. aaya boobu la yàlla ne ko da ngeen dugg Makka. booba nam mën nanu Makka ndax fa la nu juddoo ñoom ñëpp, saxaaba yi xamuñu fu dul Makka. gëm yàlla ak yonent bi boo leen taxoon a gàddaay jóge Makka daal di ñibbisi Madinatul Munawwara fekk si fa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. bi nga xamee ni nag dem nañu Makka, dem nañu Madina googu diir bi ñu fay nekk lépp seen xel nga Makka. yàlla nag guddi googu la wan yonent bi ci aaya boobu ne ko suba ngeen dugg Makka insha allahu. daat koy jox nag ay ndigal ne ko bu ngeen duggee nañuy waxtu def lii def laa wax ko sart yëpp. bi mu xëyee wax ko saxaaba yi ñëpp daal di yendoo mbég, ñu takk fas yi, takk giléem yi, waajal wattaay yi, daal di jëm nag Madinatul Munawwara, daal di jëm Makkatal Mukarrama, jóge Madinatul Munawwara. at mooma nag ba ñuy dem ba ca yoon wa la amal Hudaybiya am, ndax am mooy ab at rek. at mooma nag ci yoon wi la Hudaybiya ne. Hudaybiya benn dëkk la boo xam ne ci arab mi ngi firi asxur. alxadibatu mooy firi aw xur, mën naa yaatu mën naa xóot. buñ ko defee tasxiir ci grammaire mooy ndawal ko, mooy alxudaybiyatu. alxudaybiyatu nag mooy firi asxur. asxur nag mooy xur wu rëy lool. mi ngi nekk diggante Makka ak Madinatul Munawwara. bi ndemee ba tolloog foofa la yonent bi ne gëj ci dëkk bàyyi fa say noon diir bu tolli bi ñu fa gëj jekk-jekk dugge fa noonu mel na ni du wóor. kon nanu toog fii am ku nu yabal mu dem ca dëkk ba waajal yoon wi ba mu leer ñu doog a duggandoo. foofu nag la saxaaba yi toog. yonent bi sax ki mu njëkk a décidé mooy Umar ibnul Xattaab. Seydina Omar nag ci bëgg résultat am moom ci yëm boppam moo proposé Seydina Ousmane ngir qualité yi nga xam ni jàpp nañ ni yéefari danañ ko bàyyi xel ci nit. booba daje na ci Ousmane ngir bu ko defee mbir mi gën a jàppandi ci lañ yabal Seydina Ousmane. kon foofu la Hudaybiya. Ousmane nag ba mu demee ca ginnaawam la aay bii wàcc nag. sababu su wàcc gi muy sababu nusul bi am na ixtilaaf, mooy ak wuute. ndax ixtilaaf moom day am ci sababu nusul yi waaye ixtilaaf amu ci solo. aaya bi rekk am solo ndax sababi si ñaari yi moo ci gën a siiw. ñenn ñi dal ni Seydina Ousmane ba mu demee yéefari dañ koo kidnappé googu nag bi information bi yegsee ci yónnente bi ak saxaaba yi ci la yónnente bi ne faaw ñëpp jaayante ci dareeti Ousmane jooju ngir nu jotaat ci dareeti Ousmane. waaye ñeneen ñi dañoo gën a wéral ni
ci jamono jooja daal Ousmane nekkee ca wattaay wa doon nañu waxtaan ba waxtaan wi yóbbu leen ci ñu laaj yonent bi ëllëg fu ñuy dëkk ginnaaw sunu faatu mu ne leen àjjanay firdawsi ñu laaj ko yow nag mu leen fa soob yàlla ñu wax ko ni ko ñun daal fa soob yàlla ëllëg xamuñu ko ci yow waaye foo mën a dëkk ëllëg te dëkkoo fa foofee bu doon àddina itam sawara la ci nun mu ne leen loolu nag yàlla ko mën a àtte ci loolu nag ñaari sabab yooyu borom xam-xam indi sunu borom yabal Seydina Jibril mi daan indi aaya mu indi aayab innal lasina yubaayixoonaka innama yubaayixoona allaha yadullahi fawqa aydihim fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man nawfa bima ahada alayhi llah fa sanutihi ajran asima mooy aaya bii bokk na ci nag li gën a rëy ci xew-xewi lislaam am na sax ci gàttal ñu ni moo gën a rëy ci li lislaam mu sax wàcce ndax yàlla dañu leen yow yonent bi wéerul ci garab gi am na garab goo xam ni ca xurwa ca la wéeru woon ku xam xur nag xam ni baaxoo naa ami garab téere yaa ngi wax sax ñii naan garabu sump la ñii naan garabu saytuun waaye daal jàppal garab rek comme alxuraan jot ta wax garab sàngam waaye téere yi ñoom ñëw nañu ñi nga xam ne mooy muharrixoone yi ñi jàngale siira ba ñi ci ëpp sax garabu sump la ñuy wax waaye garab ga daal mënu ko wéeru ca mboolem saxaaba yépp nanu daan def ak ran jébbal la seen bopp kon dañoo jot ndigalul jébbalu gi sax yàlla waxul ci aaya bi ne ku ko def ku ne da nga ci jële ngërëmul yàlla moom jot a wax loolu dafa joxe ndigal rek ne ñëpp jaayanteeg yow fasaw fa nooti yi nag ajran xasiman xel set naa leen cee defal tiyaaba ju màgg a màgg ab yool mën naa doon lu ne waaye nag amul foo xam ne yàlla dafa wax ci biir aaya bi ne ku ko def am ngërëm nag moom loolu wax ko ci sax nag dafa digle rek ñu daal di jébbalu bi nga xamee ni def nanu ko ba Ousmane fekkiwu ko yonent bi comme amul kumpa te la war a xew yi xam na ko te Ousmane ci ndigal la ne loolu du ko wuute moo tax liñ daan ndigal comme taxa naaje boo gontoo dabe loolu tax Seydina Ousmane yonent bi dafa wax ni maa ko jaayante waaleel jël loxoom teg ci kaw loxoom na ma jaayante waaleel Ousmane loolu moo tax Ousmane bokk ca waaye fekk wut njëbbal ga waaye yonent bee ko jaayante waaleel loolu nag bi mu amee at mooma dugg nu Màkka taxul yàlla wàcce ngërëm am na ñu ni ca déwén sa lan dugg Màkka am ñu ni déwén géej sa maanaam ñaari at amaan ak te doog a dugg Màkka ñii na déedéet ci atum déwén sa waaye même biñ duggaatee Màkka sax taxugul ngërëm wàcci waaye def nañ njëbbal ga bu yàgg ca at ma jiitu fatxu Màkka biñ dugg see Màkka ba def ko njëbbal amaan na ndax booba yàlla dana yónent bi ginnaaw bi ngeen defee umra gi ba noppi ndax fatxu Màkka umra la woon doon tot aj Màkka bu ngeen defee umra gi ba noppi bii nag na nga wéeru ci kaaba gi mboolem ku fekki wutoon Udaybiya te bokk ci jullit ñi na la jébbal boppam ndax Udaybiya du saxaaba yépp ko téeméeri junni saxaaba junni ak ñeenti junni ci lan tolloon maanaam 124 000 saxaaba ci góor ak jigéen ñi ci fekke Udaybiya nag njëbbal gu njëkk gi ci wax ji gën a siiw maa wax ji nga xam ne moo ëpp mooy li ñu tuddam la maximum na boroom xam-xam am ñu ëppal lim boobu wax leen 15 ndax te boo jëlee jël nga 12 dëggal borom 10 nag
moo tax li ci gën a bari ci ñuy wax fekk amal Udaybiya mooy 1400 maanaam junni nit ak ñeenti téeméer. ñi nga xam ne ñooy minimum bi borom xam-xam yi ñi nga xam ni mooy 400 personnes mooy minimum ci 1400 ci ñun wax ne ñoo ko fekk mooy li ci ëpp. loolu nag boo ko moyee ci biir téeméeri junne ñaar fukk ak ñeent mooy ci biir 124000 ñoo ëpp fuufi ndoole ñu ko fekkee mboolem ñu ko fekkewul nag yàlla ñoom ñëpp ñu jëbbalu. moo tax jaayante gi ñaari yoon la amal Udaybiya ak ñaari jëbbalu yooyu moo am ci lislaam. fatxu Makka gi nag góor ak jigéen ci leen jëbbalu. yaa ayyuhan nabiyyu izaa jaa'akal mu'minaatu yubaayi'naka alaa an laa yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yasniina wala yaqtulna awlaadahunna wala yaatiina bi buhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna wala yaxsiinaka fi ma'ruufin fabaayi'hunna wastaghfir lahunna allaha inna allaha gafuurun rahiim. aaya boobu keroog la wàcc bi góor ñëpp jëbbaloo jigéen ñi des ne seen jëkkër seen sëriñ yàlla dana déedéet ni góor ñi jëbbaloo rek ni la jigéen ñi war a jëbbaloo na ñëpp jaayante yow yonent bi nga jox leen sart yi te nangul leen ko. loolu nag fatxu Makka la kon ñaari jaayante yooyu moo am. léegi bi ñu ko defee nag diir bu yàgg boo gisee aaye bi baatum ngërëm ñëwu ci ba noppi nag ñu ni aaye bii ñi njëkk a am ngërëm aaye bii moo ko wane te yow gisoo ci biir aaye bi ngërëm dana la jaaxal. loolu nag daa am beneen aaye bu wàcc boo xam ni wàcc na ginnaaw aaye bii distance bi nag boroom xam-xam yi wute nañ ci waaye en tout cas diggante aaye bii ak aaye booba def na ab diir. aaye booba nag bi mu dikkee moo annoncé moo joxe xam-xam moo joxe ab bind information daal di ne ña jébbalu woon amal Udaybiya jëlee nañ ci ngërëmul yàlla gërëm na leen. ñooñee nag ca amal Udaybiya ca njëbbal ga ca lañ jëlee seen ngërëm la. aaya booba kon moo dëggal ni aaya bii ñi njëkk a am ngërëm fii leen ko amee déggoo ci biir aaya bi ngërëm nag waaye aaya ba ñëwaat moo annoncé ngërëm lii am ci biir aaya bii. aaya ba ñëwaat mooy ban laqad radiyallahu anil mu'minina is yubaayi'uunaka taxta sajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asaabahum fathan qariban wa maqaanima kasiratan yaqsuunaha wa kaana allahu xasiisan hakima wa'adakumullahu maqaanima kasiratan taxusuunaha fa hajjala lakum haasihi wa kaffa aydiya nnaasi ankum wa li takuna ayatan lil muminina wa yahdiyakum siratan mustaqima wa uxra lam taqdiru alayha qad ahata allahu biha wa kana allahu ala kulli shay'in qadira. sunu boroom dafa wax ni giñ na ci màggam gi ne sa dëgg-dëgg moom yàlla laam gi laamu xasmu la muy laamu ngiiñ xat gi xatuk taxqiq la taxqiqin mahal maadi wa taqlilin mahal mudaarihi grammaire yi noonu lañ ko tudde kon giñ na ci màggam gi ne sa dëgg-dëgg moom yàlla gërëm na way gëm ña jullit ñëpp defaru mu ne waxuma ñëpp ña nga xam ne keroog baat boobu rek moo lay xamal ni lanoo defoon ak fi mu leen koy annoncé mooy fi mu leen koy xamale def na ab diir moo tax mu mel ni ku leen koy fàttali keroog ba nga xamee ni yu bàyyi xoonaka jaayante na noo yow mooy jëbbalu nañ ci yow taxta sajara coroon garab ga mel ne di leen koy rappelé di leen ko fàttali ña ko defoon coroon garab ga mel ni foofu bu fàtte waroon am xaj na fi dañ naan moo ñan ak ñan kañati la mun na leen keroog coroon garab ga ca amal Udaybiya ña jëbbalu woon ci yow mu mel ni fàttali ko daal di dugg si ñu ne wax nga dëgg waaw loolu lu mu ca wax mu ni ñooña yàlla nee na gërëm na leen
ke seen njëbbal ga. kon ngërëmul yàlla li ñu ko njëkk am ci kaw suuf aaya bii Sëriñ Saliou moomale sin Béthio ci la yàlla waxe ni ci lañ ko jële woon waaye ma ngi leen ko annoncé nag ci beneen aaya. kon ñoom bi ñuy jébbalu wóoru leen woon ba xam ngërëm di leen ciy fekk ginnaaw seenu jébbalu itam wóoru leen ba xam ngërëm fekk na leen ci waaye yàlla toog na ba mu soog ko mu daal leen koy xamal. yonent bi nag ak rëyaayam ak màggaayam ak ñàkk wuuteeg yàlla moo tax yàlla feeñal ci moom loolu. ndax boo xoolee aaya bi sunu borom dani yéen ñi jébbalu ci yonent bi jébbaluwu leen ci yonent bi ci yàlla ngeen jébbalu. jamono ji ngeen jëlee seeni loxo teg ko ci kaw loxo bi yonent bi tegu leen ko ci kaw loxo bi yonent bi ci kaw loxo bi yàlla ngeen ko teg. yàllaa teg ab loxoom itam ci kaw seeni loxo loolu la aaya bi wax. inna li seeni yubaayi'uunaka innama aadaatul xasri yàlla ci grammaire mooy sa dëgg-dëgg waxul dafa mel ni bokkut ak réalité. innama la wax kon waxul ka innama yéen ñi jëbbalu ci yow yonent bi sa dëgg-dëgg laa wax ni jëbbalu wun ci yow ci yàlla lañ jébbalu. innama yubaayi'uuna Allaaha yadullaahi itam loxob yàlla fawqa aydiihim moo nekk ci kaw seeni loxo. kon jamono jooja daa mel ni Muhammad dañu gis alayhi salaam waaye booba yàllaa fa ne. yàllaa manifesté boppam ci jëmmi yonent bi ndax jëmmi njëbbal yàlla rek lañ ko war a def ak ruu yàlla rek ko attan ndax moom cosaanam mooy sunu borom. moo tax njëbbal dëgg ka ko yàlloo def lu dul wuuteeg yàlla. kon foofa yàlla manifesté wu ci jëmmi yonent bi ba yonent bi amatut yàlla fa feeñ nangu njëbbalu jaam ñi ba noppi yéeme leen fa may leen fa ngërëmam xibaar leen ko ginnaaw ba. kon foofu moo tax man la mooy dernière étape bi yonent bi feeñal bi mu feeñal li mu doon ci kaw suuf ndax yonent bi réalité am mooy yàlla. waaye kon boobu aaya la yàlla leerale fàng ne yonent bi du nit bokkut ak yéen du ngeen moom sama jëmm ji la. ndax yéen a ngi nii moom ngeen doon jaayanteel alxuraan ñëw ni jaayante wuleen ak moom man mii ngeen jaayanteel. man yutihi rasula faqat ataaha Allah bi ngeen jàppee yonent bi rek fa ca sensé du da leen di indi ci man da ngeen koo jàpp rek immédiatement la ko tubaab di wax mooy faaw atif gi ni wax faa booba ngeen ma jàpp. moo tax wasiila dëgg du koy jàpp mu lay yóbbu ci yàlla. bu wasiila matee wasiila nga xam ne yegg na ci yàlla mën a yeggale ci yàlla am ndigalul yeggale ci yàlla yépp daja ci moom mu tudd sëriñ bu matub sëriñ am ndigal kooko boo ko jàppee rek booba nga jàpp yàlla. moo tax waxin la ñu naan moom ngay jàpp mu lay yóbbu ci yàlla loolu sab xam-xama cay toll ñu di la ko waxee noonu. waaye boo demee ba xam-xam ba bënn da nga xam ne kii ngay jàpp wuuti wut ak fam lay yóbbu. loolu nag la yàlla wane foofu ci yonent bi. kon maqaamam yonent bi foofu da nga fa xamee ni sunu boroom rek la. moo tax lu rëy a rëy la te moo gën a rëy ci lislaam. moo tax ginnaaw njëbbal ga ba ngërëm la wàcc ba aaya ba leeral ko ci la yonent bi waxe woon ni antum xayra ahlil ardi yéen ñi fekke Hudaybiya jële ci ngërëmul yàlla yéen a gën ci kaw suuf. moo tax kaw suuf sépp jooja jamono saxaaba yee ci gën boppam. fallasiina haajaru allasiina aamanu wa haajaru wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim ahsanu darajatan inda allahi wa ulaika humul faa'isuun yubashiruhum rabbuhum bi rahmatin minhum wa ridwanin wa jannatin lahum fiha nahimun muqim. kon aaya baa ngi noonu. kon leeral naa la aaya bi lu mu luy sababu nusul bi lu aaya bi wax
ak lu muy tekki kon daa ñëwoon di annoncé ñi gën ci kaw suuf te mooy ñi njëkk a làq ngërëmul yàlla ci kaw suuf ca amal Udaybiya jële ko ke seen njëbbal ga ginnaaw ga mu leeral leen ko ca biir aaya bi nag bi yàlla wax njëbbal yi dani ña ko defe Udaybiya ñoo ci jële ngërëm kon ña jëbbaloo faneen itam muy waa Fathu Makka da leen caa setti mooy boole wu leen ca yàlla nag mooy defee noonu ci ngay xamee ne kon ngërëm lu ko mën a maye amul coobare yàlla rek koy maye bu fekkoon ni jébbalu gaa ko maye fu waaye jébbaloo am ko waaye nekkate yàlla kàttanam ak yërmandeem rek ak coobareem la koy joxee kon wax naa la itam maggaa yib yonent bi kooka kenn dul moom ndax daa wuti wut ak yàlla moo tax loola mën a xew ci jëmmam wax naa la itam rëyaayub saxaaba yooyu yi làqoon loolu yi Sëñ Saaliwu Sëñ Tubaa lépp loo xam ni moo ngi koy feeñal da koy dëppale ak jamono maanaam Sëriñ Saaliwu daa defe fii nu gën a rëy noo xam ni li lay dimbali ci nga man koo xam mooy dangay xam ni sunu borom ci jëmi boppam lépp mooma yàlla dafa waxoon ni ci biir alxuraan dama lay wax aaya boo xam ni moo lay dimbali ci lii ma lay bëgg a wax ci ni Sëñ Saaliwu defee faaw aaya bii ma lay wax moo la ciy dimbali dangay daki naa fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ala innahum fi miryatin min liqaa'i rabbi dafa wax ni du dañ mukk moom yàlla di wane mbiram ci kaw suuf waaye sax la wax mooy wane goo xam ni day wàcci te wàcc gi du wàccandoo jamono june kàttan gi genn la waaye ni mu koy wàccee wuute la mujj saa su nekk day ëpp doole gën a màgg gën a rëy la ko jiitu woon bu ko defee la ko jiitu woon la muy rëy rëy la mujj a ñëw da koy gën a rëy waaye bul jàpp ne daa suufeel lu njëkk la déedéet suufeelu ko waaye ni muy wanee boppam ci lay wane di def ndax xam-xamu nit ñi day yokku àddina yokku xel yi yokku mu yokk kàttanam feeñale ko nu raw la jiitu woon nam feeña woon aaya boobu boo ko déggee dalay dimbali ci ni Sëñ Saaliwu defee ndax bi mu jëlee aaya bii moomale ko Sëñ Béthio da koo firee ci moom firin woo xam ni daa féete kaw nag na ko yàlla firee woon ca wàcc gu njëkk ga ci yónnent ba ak saxaaba ya loolu it naa la ko leeralal ngir day mbirum Sëriñ Tubaa nag Sëriñ Saaliwu woo ko def ndax gis nga moom daf ne ko képp ku jëbbali ci yow am ngërëmul yàlla aaya bi nga xam ne moom la ko jox di ko ca junjal loolu aaya ba day misaal lim ko defal waaye du aaya ba sax day firi li mu def da koy misaal mooy dala koy jegeelal ba nga xam ne yàlla mi defe woon nii mën naa defe waat nii ndax yi Sëñ Saaliwu dani ko képp ku jëbbalu ci yow rek am ngërëmul yàlla amul ku jëbbaloo fii baa ku jëbbaloo faa moom fu ko waaye defee ci yow rek fa saase am na ngërëmul yàlla nga xam ne yow mii bëgg a jëbbalu dangay xam ni kii ngay bëgg a jëbbalu boo ci jëbbaloo am ngërëm nga xam dangay amaale xam-xam bi baa dangay jëbbalu ba noppi moom mu xamal la ni fanaanoo ngërëmul yàlla loolu benn jot am ci aaya bee ndax ñiy jébbalu nanu te xamuñu ba xam jële nañ ca ngërëm bi ñuy jébbalu itam xamuñu ba xam ngërëm lañ ciy jële ginnaaw jébbalu ga xamuñu ba xam ngërëm lañ ca jële xam-xam ba nekku fa
booba dañoo jëfe ndigal rek mu def ab diir yàlla doog leen koo xamal bii yoon nag li sëñ Saliou yi defee bala ngaa jébbalu da nga xam ni kii ngay bëgg a jébbalu boo ca jébbalu am ngërëm dañ la koy wax wala boo jébbalu ba noppi fa saase dana la wax ni la am nga ngërëm loolu lu yees la lu ci bokkutoon muy benn waaye beneen bi itam mooy xam nga ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ni yàlla defee woon foofu wax naa la ñaari njëbbal yu taqaloo amal Udaybiya ak fatu Makka te bi aaya bi ñëwee dafa seppaale njëbbal yi dana ña jébbaloo amal Udaybiya ñoo ña jëli nañ ci ngërëm waa faneen nag da ca maandu ba tax bu ñuy liim gaa yi am ngërëm ahlu bay'atu ridwaan rek lañ ci lim borom xam-xam yépp moom lañ tuddee bay'atu ridwaan jaayante gën jëlee ngërëm loolu Udaybiya rek la te jaayante googu rek amut fatu Makka amaana jaayante kon ci biir ñi jébbalu ci yonent bi daf cee am ñu am ngërëm am ci ñoo xam ni amuñu ca ngërëm yàlla defe noonu sëñ Béthio nag Sëriñ Saliou dana ko képp ku jébbalu ci yow rek am na ngërëm moom amul jébbaloo Tamba waaye Ndakaaru da ca bokk wala waa Bordeaux dugg nañ waaye waa Amérique nañ xaar loolu dafa wut noonu dafa wax ni ku jébbalu rek jële nga ca ngërëmul yàlla fa saase loola itam doole yàlla moo amutub yamu te du taxaw te lu mu jëm day ëpp doole te Sëriñ Tuubaa mooy symboliser doole yàlla dafa waxal boppam ni lu yàllay feeñalati fii ba ma ne wal buftu ba ci sama biir la koy feeñale man dootuma génn man rek maa koy feeñal huwa allasi wajjaha lii ma astahi min mulkihi allasi ilayhi yantahi ñun nag gëm nañ ko Sëñ Tuubaa dani lu yàllay feeñalati ci sama jëmm ji la koy feeñale fii ba faaw nag kon mbirum yàlla dootul génn Sëñ Tuubaa wëlbatiku it waxaat ni ni ngeen xam ni sax yàlla mi doon feeñ aka feeñal cëppeelu na ci man ba mat na sëkk nag léegi ba dara desatu fa as-saalihal lasi yukammilu amal moo tax Sëriñ Saliou wooy matal liggéey bi moo tax lu Sëriñ Saliou feeñalutul xamal ne duutul feeñ moom rek ka fii nekk feeñal kenn du ko wuutu kenn du ko donn kenn du topp ki Sëriñ Saliou moo tax mu ne dara desatu fi lu sant ak jariñu kon manifestation Sëriñ Saliou koy def moo tax bu feeñalee lu mel nii rëy yi ba mën a weesu feeñal bu njëkk ga da ngay xam ni kenn ki doon feeñal rek ka waaye nag doolee ma dolliku ci ni muy feeñale te ci moom rek lay yem nag kon moom dong nga ko mënoon a def moo ko def itam looloo tax ci biir bi mu ko defee ba noppi itam dolliwaat na ci geneen ko yeesalaat boo xam ne lu yeesaat peq la mooy ginnaaw bi nga amee ngërëm ba noppi itam yonent bi taxee woon na taxawaayu wasiila wun mën a amee ngërëmul yàlla ndax ñooña am ngërëm ci moom lañ ko amee waaye beneen wasiila wii nag mooy ñu am ngërëm ba noppi daal di jébbaluwaat ci yow nga sóobaat leen ci biir yàlla daal leen fay xottil yoonu tukki bu yees mooy tukki ci biir yàlla ndax bii tukki mooy tukki jëm ci yàlla boo amee ngërëm nag yegg nga ca tukki ba waaye am ngërëm ba noppi nag suubu war ci tukki bu yees bu tudd tukki ci biir yàlla te yàlla amul fu mu yam muy wasiila wu borom ngërëm Sëriñ Saliou itam da ko defaat Sëñ Béthio nag ginnaaw ba mu gërëmee ñamu gërëm sama ko waxee ni ko bu njëkk de ku xas am ngërëm kenn sañatu laa liggéeyloo lu dul ne da lay neex rek te loolu it yonent bi leeral na ko am na koo xam ni ci saxaaba yi la daa am ku mu joteel koo xam ne ci saxaaba yi la mu ñëw di ko boole yonent bi daan ne ko diw dey ndax du ma tere may tudd tur wi ndax xam naa ko bu baax ci taarix yëpp andi nañ ko diw dey sawara la jëm ngir nim ma def nangam ak nangam yonent bi ne ko kasabta waxoo dëgg moom du dem sawara ndax fekke na Udaybiya gis nga boo xasee ba fekke Udaybiya mucc nga mucc goo xam ni xam nga taxee di mënut ca topp mooy ñooña kenn sëgatu leen liggéey lu dul mu neex leen ndax amoon nañ ngërëm ba noppi moo tax borom ngërëm Sëñ Saliou ne ko kenn sañu koo liggéey lu dul mu neex ko ca boowoon mu ne ko léegi nag
ñoom ñi am ngërëm ba noppi def naa la ngay seen wasila moo tax wasila wu bërëm ngërëm sañ koo digal te doo ko tàggu sañ koo liggéeyloo ci lu dul coobareem te def ga mooy doon njariñam buntu bu yees boobu itam sëñ Saliou ko tijjil jamono waaye te tijjee ko jëmmi sëñ Béthio ji moo tax sëñ Béthio moom yii nii nuy waxtaan sëriñ Saliou la ñuy waxtaani sëñ Tuubaa daa waxoon ni sëriñ Saliou mii mooy matal liggéey bi sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ni moo feeñal ci àddina lu bët mës sa xam bët mësu koo gis nopp déggu ko woon xel mësu koo xam xol mësu koo yëg xam-xam àggu ci woon guléet rek la moo ko indi ci àddina wane ci ak sëñ Tuubaa yooya nag bi mu koy def ba def ci yim ci def ca la annoncé ni des na yeneen yu gën a yees gën a bette gën a jommale yu ma war a defal àddina waaye ci sama jëmm ji di Serigne Saliou ci laa ko war a defee Serigne Saliou bi mu feeñee nag def na yooyu waaye nag ci seen bekk la ko defee moo tax boo bëggee waxtaanee jëfi Serigne Saliou dëgg ji Sëñ Tuubaa gën junj ci moom ah boo fi bàyyee Sëñ Béthio nag mbir mi du la mën a leer waaye waxtaane ko ci Sëñ Béthio firiwul waxtaane Sëñ Béthio waxtaane Serigne Saliou la ndax yii jëfi Serigne Saliou xam nga ne Sëñ Béthio kat jàngul alxuraan jëpp nee na waaw la ci xam nee na nuroog ne fa tax sax mu xam ko koo xam ni jàngu alxuraan xam nga mënta dem di jëlub aaya di ko moomale boppam kooku bu fekkoon jàng na sax dana mën a toqarti aaya gis aaya boo xam ne ci la ngërëm génneem mu bokk koo jël daal ko tippoo waaye ku jàngut far mënta xàmmee araf kooku mënta moomale boppam benn aaya kon Serigne Saliou rek mën a def loolu kon loolu la muy gën a firndeel sax mooy jëfi Serigne Saliou woo kon waxtaane ko wane kiimaanu Serigne Saliou rek la wane ay man-manam wane ay sañ-sañam te loolu mooy wane sañ-sañub yàlla te ab jaam lu mu gën a xam coobare yàlla gën koo nangu ak njullitam di gën a wér ak taalibeem di gën a wér kon bayit bii moo doonoon waxtaan wi moo tax nu tërale woon ko noonu boo gisee nag mu xaw a sax gën a gudd yi ki des daa laajoon leeral yu mel nii kon daal loolu mooy waxtaan wi di ñaan Serigne Saliou yàlla na fi yàggal Serigne bi lool te loolu ko wér jërë ngeen jëf